gën a neexati ci waxtaan bi du sàllalu mukk Seydina Cheikh rek lay wax waaw Seydina Cheikh rek lay wax moo tax léeg-léeg damay mere ñi naan Cheikh Tidiane mel ni sa morom la du noonu ku ko ciy defit di nga gàtt wërsëg te doo gudd fan Cheikh Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne anzilu naasa manazilahum wàcc Ibu yaa ngi gonfléti de Ibu yaa ngi gonfléti sincèrement yaa ngi gonflé te li ngay wax nii amul te dañ koy firndeel ci ay preuve yu gàtt te leer ba pare wane yow nag par contre erreur bu ngand li ngay def faute bu rëy bu ngand bi ngay def boo xam ne moom la ñu war a wax te waxuñu ko nga ni képp ku wax Cheikh na Tidiane kooku nga ni day gàtt fan te doom wërsëg yow yaa ko wax yow yaa ni kenn Cheikh na Tidiane te sàllalu wax Cheikh na Tidiane loolu du sàllalu Cheikh na Tidiane parce que tappal nga ko garaat wax nga cheikh est-ce xam nga luy cheikh cheikhu xam nga lu muy firi baatu cheikhu chiin bi dafa am lu muy firi yaa bi am lu muy firi xaabo am lu muy firi lu si nekk dafa am lu muy firi kon cheikhu boo ko tappalee boo tappalee nit grade boobu cheikh du n'importe qui la ñuy wax cheikh bokkul si tur bi de grade la moom sunu sang bi Mawlana Ahmad lu tudd Ahmadu Tidiane loolu mooy turam boo ko woowee Ahmadu Tidiane de yaa ngi koy sàllalu waaye boo ni Cheikh Ahmadu Tidiane loolu du sàllalu non li ma wane ni jàngoo da ngay bëgg a gonfler toog di wane nit ñi ni que way da ngay def lu ku wax lii nangam jéem a en fait dama xaw ma sax lay wut léegi ñu déglu kan cheikhuna wa mawlana القطب الفرد الجامع شيخ سيد الحاج عبد العزيز ابن شيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنهما ñu déglu ko moom nan lay woowee suñu sang bee sa faas ki nga xam ni moo tiim mbooleem waliw bi yàlla musa bind min ladun aadam ila nafixa fi suur صلى الله عليه وسلم وببركة شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه. kon dégg nañu Alhaji Abdoul Aziz nee na bi barakati cheikhina Ahmad Tidiane te yow wax nga fi léegi ku wax cheikhina Ahmad Tidiane sàllal nga ko te Alhaji Abdoul Aziz moo ëpp teggin si lu yàlla bind moom si jamonoom ndaxte moom moo doon xutbul fardul jaamia moom moo toogoon si chaise bi kii toog si chaise bi nag yaa ëpp teggin ku dul yow parce que teggin moo la fa teg diine gi du ay sikkër du ay kurus ak du li ngeen di def nii toog si seen sawukaay yi di wax diine gi yëpp li ko yenu comme ni ñu sang bi Cheikh Seydil Hadji Abdul Hamid Sarr ni mu ko jàngalee nee na Cheikhuna Ahmad Tidiane li ñu war a wax si moom du li nit ñi foog nañ naan ay naaw na fii def na karaama fii dugg na fii génn fi nee na diine gi jikko la te jikko bi su njëkk mooy teggin boo am ak sa bopp teggin boo am sa diggante ak sa mbokk nit yi mbokk jullit teggin boo am ak sa diggante ak sa borom yaa ngi dégg wax ji teggin yooyu yëpp bu si jiitu nag mooy teggin boo am ak sa bopp yow nitu yàlla yi dañoo am teggin ak seen bopp ba pare balaa ñu koy am ak ñeneen wala seen borom wala yenent bi sallallahu alayhi wasallam wala cheikhuna Ahmadu Tidiane dégg nga bul jóg rek di jéem a wax ni wax yoo xam ni da nga ko inventé parce que li nga wax ni invention la te amul génneel téere demal libéré naa la duggal si téere tariqa bi yëpp téere bu la neex génneel nga indil ñu fu ñu bind ni nga ku wax Cheikh na Tidiane sàllalu nga ko déjà foog nga xam luy baatu sàllalu moom mise à part xam baatu sàllalu demal génnee téere bu wax ni nga ku wax Cheikh na Tidiane manqué nga ko de respect au contraire boo waxee Cheikh na Tidiane kay daanaka lépp dugg na léegi nag yow ñu dem yow si leneen looy def nag yow loo xam ne moom muy manque de respect dëgg si Mawlana Abul Abbas Sayyidina Cheikh Ahmadu Tidiane manque de respect yow Hibou Diallo booy def si Cheikh na Tidiane ma tegaat ko nit ñi déglu parce que preuve à l'appui c'est très important. saa yu tabaski di jot mu defal ma bilan wallahi yàlla xam na defal ma bilan daf may woo téléphone ne ma man de soxlawuma dara li may ci at mi ci laay dajale fay naa ci luyaas def naa ci lii jënd naa ci fi mu ne nii ñaari ngandum kuy la
tabaarkal yal na ko yàlla lafal cet ba kuy yooyu mucc ak jàmm waaw mais loolu laa bëgg ci nit. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñoo ko déggandoo tudd nga yaa ngi jéem a expliquer sa waa ji nga xam ni chaque tabaski dalay woo pour nettali la maanaam yi nga koy defal bon fii au passage me précise ni que tu es dans l'autocongratulation la mooy autocongratulation si ñuy déggul tubaab autocongratulation parce que en anglais congratulation mooy kuy féliciter congratulations en anglais autocongratulation mooy koo xam ni day nekk di féliciter boppam yaa ngi doon tàgg sa bopp ni ko sa waa ji dalay woo tabaski ne la tabaarkal la léppam baax na li nga koy may si at bi yëpp si lay fay luwaa si lay jënd xar jëndal magam bon d'accord boo def sa autocongratulation na nga yem si sa bopp waaye nga bëgg a joxe beneen exemple nga tudd tur nga ni Cheikh Tidiane Sy nga teg si Al Maktoum te Ibou Diallo da nga dëgër bopp te da nga rëy sànq yaa ngi doon wax ni que Cheikh na Ahmed Tidiane képp ko ne Cheikh Ahmed Tidiane manqué nga ko de respect wala boog da nga ko sàllalu non yow li nga def nii c'est pire que sàllalu c'est pire que manqué de respect da nga dog si tarixa bi yow Ibou Diallo dog nga si tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane te ku dog si tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane munoo may kenn wérd kon maa ngi préciser maa ngi annoncer maa ngi def déclaration ouverte képp ku Ibou Diallo may wérd amoo wérd parce que Ibou Diallo dog na si tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane lu tax parce que dafa fekk loo xam ni Cheikh na Ahmed Tidiane moom dong moo ko jagoo mu jël ko moom Ibou Diallo di ko askane keneen wala di ko tappal keneen kon boo képp kuy def li Ibou Diallo di def nii di tudd beneen turu nit ku dul Cheikh na Ahmed Tidiane bee ca faas borom karaw yu rafet yooyu borom jëmm ju rafet jooju nga xam ni nuroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam tax na mu dàq si àdduna bi moom Cheikh na Ahmed Tidiane képp kuy woowee beneen nit Al Maktoum ku dul Cheikh na Tidiane dog nga si tariqa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ndaxte Cheikhuna Ahmed Tidiane baatu Al Maktoum kooku bi yàlla bindee àdduna bi ba fii ba àdduna di tukki benn nit dong moo ko mus a nekk te kenn dootu ko nekk ginnaawam muy Cheikhuna Ahmed Tidiane lan mooy Al Maktoum parce que nit ñi foog tamit bu ñu leen di expliquer ñu wax leen tuuti mbir yi lu mu doon Al Maktoum nii la demee Cheikhuna Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu day wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi al kummal xam nga Cheikhuna Ahmed Tidiane daawul tàqali ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sayyidi Cheikh Al Hadj Abdul Habib jàngalee nee na bi Sëriñ Babacar di woy Cheikhuna Ahmed Tidiane dafa ni waa aasha moom Cheikhuna Tidiane dund na waa aasha yashabu bil jaddi nabi nee na aasha dund na moom Cheikhuna Tidiane yashabu muy ànd ak bil jaddi nabi maamam bi nga xam ni bii nabi kay yonent fii nag Seydi Cheikh Abdul Hamid baatu yashabu daf ko firi ñaari yoon mu ne baatu yashabu buñ ko firee si arab yashabu mooy ànd waaye mu ne baatu yashabu boo ko adadee day firi lan yashabu 80 ans maanaam Cheikh na Tidiane 80 ans la dund 80 ans yu mu dund yëpp moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo doon ànd parce que yashabu effectivement boo ko adadee 80 lay jàpp nga jàpp yaa 10 yas sod 60 d'accord ha 8 ba 2 yaa 10 muy 10 yi dugg na yos sod 60 10 ak 60 muy ñaata 70 ha 8 ak 70 bu ñaata 78 ba 2 yashabu ba 2 bi fekk 78 yi muy 80 kon Cheikh na Tidiane 80 ans yu mu dund yoo xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñu taxali ko muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko antal qutbul maktuum yonent bi ne ko anta yow dong Cheikh na Tidiane yonent bi ne ko anta yow dong al qutbul maktuum yow yaay qutbu bi ñu nëbb bi yaa ngi dégg wax ji Cheikh na Tidiane ne ko baatu qutbu de xam naa lu muy firi waaye mu Cheikh na Tidiane ne yonent bi maa àndal maktuum mu ne ko lan mooy maktuum lu muy firi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que loolu kenn mës koo dégg yonent bi ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii al xalaayiqi gayri yonent bi tontu Cheikh na Tidiane mu ne ko al maktuum
maktum dégg nga baatu al maktum yonent bi ne Cheikh na Tidiane yonent bi mooy tontu Cheikh na Tidiane mu ne ko al maktum mooy ki nga xam ne yàlla sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu daf ko nëbb mboole mbindeef yi ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam katamahu llahu an jamiil xalaayiqi xayri foofu yaaw asli mu ngi dellu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayri la ko wax mu ne ko nëbb na ko mboole mbindeef yi ba mu des yonent bi kon c'est-à-dire yàlla ak yonent bi rek ñoo xam Cheikh na Tidiane Cheikh na Tidiane sax xamul boppam mboole mbindeef yi la ko yàlla nëbb kon Cheikh na Tidiane moom si boppam dugg na foofu yonent bi daf ko ni huwa alladi katamahu llahu an jamiil xalaayiqi mboole mbindeef yi xayri ku dul moom yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam xamoo kam mooy xutbul maktum kon Cheikh na Tidiane mi nekk xutbul maktum moom si boppam xamul dëgg lan mooy xutbul maktum parce que yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi al-kummal kon boo conseil à ñëpp sénégalais yi nga xam ne dañoo tàmm di wax di woowee nit di tudd tur di wax xutbul maktum te yéen ki ngeen di wax xamoo leen ndax jullit la xamoo leen ndax gëm na yàlla xamoo leen ndax dafay julli xamoo leen si dara ngeen jug rek naan diw al maktum déedéet loolu kenn du ko def danger la kenn du ko def parce que gis nga xam nga Cheikh na Tidiane dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba donn ko si yenn wax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na laa yaarifuni gayru rabbi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu ko kudul boromam mais Cheikh na Tidiane daf ko donn foofu mais waaye nag si beneen grade si beneen niveau Cheikh na Tidiane wax na ni laa yaarifuni gayru jaddi nee na amul ko ko xam kudul maamam kan sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom kenn ko tudd ndaxte yàlla ay borom yàlla ay lépp kon bu waxee amul ko xam kudul yonent bi sous-entendu suñu borom moom kenn doo xam na moom mooy xamal ñi xam moom mooy amal li ñuy xam yaa ngi Ibou Diallo est-ce que yaa ngi dégg wax ji parce que baatu maktum interpellé woon naa la si mais je vois que nga continuer bon au début xawoon nga kii mais bu la sëree dugal parce que problème bi mooy lan da ngay induire en erreur ñeneen parce que man bu nekkoon yow kase ngay wax amul problème mun nga dem tu t'enfermes dans ta chambre tu te suicides wala tu te tues nga def lu la neex foofu duñu yëngal mais le problème mooy ni que ñii xamul te jàpp ni ndeysaan yaa ngi toog ci sa sawukaay bi di wax ñoom dañuy jàpp ni yow li ngay wax nii da nga xam te en plus da ngay nettali di wax naan yow parfois da ngay nettali di tudd ay tur nit ñi yaakaar ni li ngay wax ni dëgg la mais fekk du dëgg. Ibou Diallo yow li ngay wax lu si bëri ay fen la li ngay wax lu bëri ay day la li ngay wax lu si bëri ay puub la yow ak ustaas yu bëri si réew mi yéen a yem tariqa bi ñi ko war a taxawatuñ ko moo tax it ñi lay bàyyi ngay wax maktum amul ku ñu woowee xalif général c'est pas vrai baaxul fii wérul ki ngeen wax xalif général wérul koo xam ni taxawul tariqa bi waxuloo ko lenn lan ngeen dégg seen ki ngeen di wooye xalif général bii si Tiwaawan mu taxaw di ko kaasal tariqa bi génneel ñu Ibou Diallo yow mi di woote ni que da nga ko gëm waaw yow mi di woote ne da nga ko gëm génneel ñu benn wax bu mu génn di défendre tariqa bi génneel ñu lenn fu mu génn di défendre Cheikh Seydil Hadji Malick génneel ñu lenn fu mu génn di défendre Cheikh na Ahmed Tidiane wala tariqa Cheikh na Tidiane ñëpp xam nañu en tout cas fii si suñu réew mi ak loo xam ne ñun ñi daf ñu dépassé mënuñu ko xam ki koy défendre ki yore drapeau bi di wax mu jaral ko lu nekk laa wax lu nekk xam nañ ko kooku mooy kan Muhiddin saaxibul jubba Cheikh Seydil Hadji Abdul Hamid Sarr xafidahu llah wa ayyadahu moom mbir mi dafa fës li muy défendre tariqa bi ñun li ñuy wax nii boo gisee moom moo ñu nàmpatal li ñuy wax nii moo tax ñu mun a toog di wax li ñuy wax ñu mun ko xam baatu maktum kenn du ko foowee lii Ibou Diallo la réplique kii ça t'est destiné mais à travers yow c'est également destiné à tous les Sénégalais parce que problème bi mooy yéen ñi koy def te xamu leen ko yéen xamoo leen bon malheureusement Sénégalais xamul te bu xamee sax parfois ndeysaan naafiq mën na ko jàpp dafay jàpp ni gain bi di wax xam nga dafay tàngal quoi day wax nii rek dafa bëri wax voilà parce que sëriñam dafa tàng moom bi day jë mukk parce que ki ñuy wax waxam moom dafa jar a bàyyi xel kooku mooy kan sangu waliw yi xam nga lépp lu yàlla am si waliw Cheikh na Tidiane mooy sa sang kon kooku noonu li ko yàlla jagleel mu nga xam ne moom dong moo ko moom kenn waru ko foowee di ko si fekk parce que Cheikh na Tidiane nit ñi dañ ko war a jàng nag
ñu xam ni fii amul kenn ku fi nekk ku dul Cheikhuna Ahmad Tidiane moom dong moo fi nekk. Cheikh na Tidiane nag su fekkee moom dong noo fi nekk ñun ñu woote ni que ay Tidiane lañu foog ñu jàng ko foog ñu xam ko mënuñu ko xam waaye ñu foog ñu am lu ñu xam si moom loo xam ne moom ay base la. lu si mel ni lii kenn du woowee nit al maktum Cheikh na Tidiane dong moom mi Cheikh na Tidiane ban laa wax kii tëdd sa faas parce que ñu tuddee la Cheikh na Tidiane du tax ñu lay woowee al xatmu wala al katmu yaa ngi dégg maktum. kenn du la ko woowee même buñ la tuddee Cheikh na Tidiane directement nga judd sa bàyyi ne ngénte bi Cheikh na Tidiane bu faas la tuddee du tax ñu woowee la almaktum almaktum bokkul si turu Cheikh na Tidiane grade la grade bu ko suñu borom yéegal la grade xam nga luy martaba niveau la yow mi nekk CM1 mënoo jóg même buñ la tuddee wala même boo amee turandoo bu nekk terminal wala bu nekk université yow mi nekk CM1 doo jug ne yow voilà parce que puisque tuddee ñu kenn nit ku nekk université yow it da nga yegg si niveau université non loolu moom dong moo ko am te bii yàlla bindee àdduna ba fii àdduna di tukki amul kenn ku ñu war a tuddee maktum kon képp ku bëggul dog si tarixa bi na nga bàyyi di woowee keneen ku dul Cheikhuna Ahmad Tidiane Abul Abbas Mawlana Abul Abbas bàyyi leen di woowee ku dul moom al maktum moom dong moo ko moom ba Serigne Babacar di ko way radiyallahu taala anhu Serigne Babacar si xam moom ndeysaan jeex tàq si Cheikh na Tidiane jeex tàq si Cheikh na Tidiane mu ne ko yaa qutbu yaa xawth yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaha amali billahi yaa qamaro yaa waaliya sulxi fi xaali muxawilahu ila sadaadi fala yaati li dararo yaa muqrib alabdi lilmawla muwassilahu yaa man yaummu ila aknaafihi albasharu yaa muqtada alxaali fi xarfi nidaai wa yaa giyaatha kulli munaadin cindahu wataru yaa sirru yaa amnu yaa mawaaya kulla adan ويا أمان ويا من ويا فخره يا ذخر يا يسر يا كنز العفاة ويا مختوم مكتوم يا معلوم تشتهر سيرين بابكر داكو واي مونيكو مختوم مكتوم مو اندي ñaari yépp xutbul mu indi lan xatmiya indi katmiya kon lii Cheikh na Tidiane dong moo ko moom mu teg si mu ne ko wa yaa mu midju abal faydil ilahi wa yaa mawlaaya yaa ahmad Tidiane yaa wazaro yaa qudwati yaa imaami xudwati wa malaadi kacbat alxaaj lilmuxtaaji yaa xajaro natuufu xawlaka macnan kay nucadda min altuwaafi xawlaka xissan rabbahum shakaro fii nag Seydi Cheikh Alxaj Abdul Hamid dafa indi fi benn wax bu sew Serigne Babacar dafa ni Serigne Babacar si dafa ni Cheikh na Tidiane natuufu xawlaka macnan kay nucadda min altawaafi kay nucadda min altawaafi xawlaka xissan rabbahum shakaru Cheikh na maanaam Serigne Babacar dafa ni Cheikh na Tidiane natuufu xawlaka macnan mooy lan mu ne ñoom dañuy wëndeelu maanaam si autour de Cheikh na Tidiane xam nga na tuufu tawaaf xam nga li tawaaf xam nga booy tawaaf kaaba gi da ngay wër kaaba gi Serigne Babacar ne ñoom ñu ngi wër autour de Cheikh na Tidiane ñu ngi nekk si Cheikh na Tidiane rek waaye nag maanan parce que moom demul Fass moom Serigne Babacar si déplacé wul dem Fass mu ne ko ñu ngi koy def ne tuufu xawlaka nous tournons autour de toi Cheikh na Tidiane maanan d'accord mu ne ko maanan kay afin que lu ngir kay nu adda ñu lim ñu min at-tuwaafi xawlaka xissan mu ne ko ñun ñu ngi wër rek mu ne ko ñun ñu ngi autour de toi yow Cheikh na Tidiane maanaan si maanaa nag ñu ngi koy def si maanaa lu tax kay nu adda ngir ñu lim ñu si ñu mina tuwaafi si ñu koy def xawlaka xissan dëgg physiquement lu tax rabbahum shakaro su loolu amee ñii dem Fass directement ak ñi nga xam ne fu ñu nekk ñoom ñu ngi Fass ñu mel ni ñoom Seydi Cheikh Abdoul Hamid ak compagnie bi ñoo xam ne fu ñu nekk rek Fass la ba Seydi Cheikh Abdoul Hamid génn ñu di jàngal muy wax naa mu naan lan mu ne waa Fass dañoo woy naan maa wara Fass naas inna maa wara Fass nis naas la mooy maa wara Fass naas maa wara Fass naas lu génn Fass nit nekku fa maa wara Fass naas lu génn Fass nit nekku fa lu tax parce que xutbul maktum foofu la nekk Cheikh na Tidiane Fass la nekk kon lu génn Fass nit nekku fa la moo nekk ginnaaw Fass nis naas ay nitóori la wax loo xam ne day nuróog nit waaye du nit Seydi Cheikh Abdoul Hamid teg si ne foofu mbaa amul galgal yéen mbaa ñun ñu nekkul Fass est-ce que duñu dugg si ay nitóori
Sayyidi Cheikh Abdul Hamid tojat affaire bi ne déedéet du ñu ay nitóori de ndaxte faas waxuñu faas turaab bi maanaam suuf si faas maanaa la ñuy wax lan mooy faasu maanaa mooy fépp fu ñu sikkar Jawaahirul Maani faasu maanaa la fépp foo xam ne bërëbu Cheikh na Tijaani faasu maanaa la fépp fu ñuy julli juróom di fa xadara di wadifa faas la si maanaa kon képp kuy tijjaan ngay doxal sa tarixa correctement yaa ngi faas kon bu ñu waxee maa wara faas naas inna maa wara faas nis naas fépp foo xam ne daal ñu nekkul bërëbu Cheikh na Tijaani ñooñu ay nitóori lañu espèce su nit lañu kon du ñu ay nit pour nga nekk un être humain dëgg foog nga aju si Cheikh na ma Tijaani radiyallahu taala anhu lu tax parce que yàlla da koy yëgal si mu nekk qutbul maktum radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin allahuma salli ala xabibika wa rasulika sayidina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi alkummal waaw ma rectifier benn lapsus rapidement du yaw asliya waaye yaw mutakallim la ak du sikkar Jawaahirul Maani waaye jawharatul kamal laa bëggoon wax sama làmmiñ di rëcc